audition bu Ousmane Sonko njiital Pastef li alhamdulilahi rabbil alamin ba jàll na ci jàmm, bal tàkkul, lacrymogène tàkkul, amul ku ci gaañu, nit ñi ñu ngi doon liggéey, ñi waroon liggéey nañu, ñi waruloon liggéey toog nañ seen kër yi ba dara xewul. loolu yëpp nag grâce ñu ngi ci félicité Ousmane Sonko parce que moom bokk na ci nit ñi ko gën a fësal ci ay kàddoom, waaye tam ñu ngi remercier bu baax njiitu réew mi ci matuwaay yi mu jël ngir sécuriser askanam. ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def nga sa wàll, ñun nag loolu rek lañ mën a wax. li ci des ci fond bi la ñuy dugg waxtaan ci. Ousmane Sonko dugg na ba génn. li ci njëkk mooy dañu gis ñoo xam ne ñu ngi commencé di génn li xewoon ci biir audition bi te la ma gis ñu koy génn ñoom di ko wax pour man du seen wax. dëgg la da ngay xeex, mais booy xeex sa xeex na logique quoi, da nga ko teg ci lu logique. xam nga génn naan Ousmane Sonko nee na waaw tëddee na diw, Ousmane Sonko nee na waaw tëddee naa ko waaye musuma ko violé ak yu mel noonu. gis naa ñu ko commencé di bind te je crois que ñoom loolu ñuy bind ñoom la concerné. deuxième bi itam Ousmane Sonko laata muy génn ca tribunal ba la ñuy jàpp 6 garde du corps am yépp yóbbu leen Mbuur. la xewoon ca Ciki moo tax ñu jàpp leen yóbbu leen. terewul nag newoon na du génn tribunal bi te ay garde corps am ñëwuñu, mais mujj na génn dem ñibbi. ëllëg dina jàkkaarloog nit ñi moom Ousmane Sonko def déclaration, xaw ma nag lan la war a wax. procureur bi tam génn na leeral na yëf yi ak ni mu demee, lan moo waral ñu jàpp leen ñu yóbbu leen. enquête bi moo ko laaj te itam bu enquête bi jàllee ku ci bokkul duñ la téye, dañ lay bàyyi nga daal di ñibbi. yëpp jeex na ci jàmm. Ousmane Sonko déglu nañ ko ci dossier bi, question yi ñu ko doon laaj yëpp tontu na ko. léegi looy wax ci situation bi ak ni nit ñi tiitee woon. alhamdulilah rabbi alamina di wax fii Sénégal la dara lu ñaaw xaj fii ndaxte chaque jour rek man li may wax mooy dañu war a rafetaatal jikko yi. rafetaatal xol yi te xoolaat bu baax li ñuy wax, xoolaat bu baax ni ñuy dunde ndax àdduna jeex na ba pare ba gis na rafet rek. man daal sant naa yàlla Ousmane Sonko wuy ji ci jàmm, ñibbiwaat këram ci jàmm, te am naa yaakaar ni ci li ma yaakaar woote bi yem na fi walla. mën naa nekk ñu woowaat ko. mën naa nekk ñu woowaat ko waaw, comme déglu nañ ko nag ci fond bu dossier bi li ci des mooy ñu def procès. waaw. léegi nañu woon ndaw si mu ñëw rek. ndaw si koy déglu yal na yàlla àtte fu dëgg féete. ñoom ñaar ñëpp déglu nañ leen. léegi nag dañ leen boole ñoom ñaar ñu toog. ci ñu yàlla àtte fu dëgg féete. Sénégal nekk ci jàmm ku war a jël nguur gi nga jël nguur gi sans xeex am dara am. su dee Macky Sall moo war a continuer ñu bàyyi ko mu continuer, su dee yàlla dafa dogal Ousmane Sonko moo war a nekk président na nekk président jàmm ne ñooy. ndax ñun li nga koy laaj ak la muy wax sax. waaw bàyyi ko ma ko rek après. xam nga man lay sànni xeer léeg-léeg naan kii li nga koy laaj ak li muy. waaw man li nga ma laaj rek laa wax Ousmane Sonko wuy ji na ci jàmm. waaw ci loolu laay wax rek. loolu lépp jàmm. loo wuti ci jëlu nguur. waaw déet moom day ñaan ak sa baatu yére bu mel ni làmmiñu xaj. nga jàmm amul benn problème. mais noo gisee quand même yow dem ba tey yaa ngi génn. man dem ba tey damaa demoon fee anniversaire ba. waaw yaa ngi gis Dakaaru Ndiaye ni ko. takk waaw gis naa ko moom gis naa ko sécurité bi mat na Ousmane Sonko nee na xeexloowul kenn. génnloowul kenn. mais xam nga ñii raas dem ñoom dañuy bëgg génnaale bokkaale ci yëf yi su ko defee ñu jiiñ ko waa kër Ousmane Sonko man nag ànduma ak Ousmane Sonko man je ne suis pas patriote mais yow da ngay faral di wax ni moom style am da laa neex. waaw non man j'adore Ousmane Sonko man j'adore Ousmane Sonko. loolu moom da nga koy faral di wax man daf ma neex. man du ma patriote de man Macky Sall laa àndal. barke Sëñ Fall indi nag nekk neex-neexi. comprendre nga. ak li muy sol nii quoi. xam nga yow ñawkat nga. waaw man Ousmane Sonko bu solo. ba dox. dama naan kii bis bu nekkee président ba jàkkaarloog président France yi ngeen gis ba jàkkaarloog président Europe yi ngeen gis président bu jantal. loolu dama koy wax souvent. mais man Macky Sall laa àndal. man sama carte Macky Sall laa koy jox. te képp ku ma àndal Macky Sall ngay àndal. loolu am naa ci droit. am naa ci droit. am nga ci beneen droit kay ni nga ko defee nii. Macky Sall c'est un président digne. c'est un président travailleur sans parler. Il travaille sans dire aucun mot.
parce que wax waru ko liggéey moo ko war wax dëgg yàlla voilà. mais dispositif sécuritaire bi ñu fi gis. c'est bien démb ak tey. mais baax na. waaw est-ce que du ko continuer. non pour man jaru ko fi woon nag benn instant. waaw kay yaa ngi ñëw. jaru ko fi woon. loolu la ñëpp parce que muy mel ni benn criminel buy dem wuyu ji mu mel ni benn assassin buy dem wuyu te fekk du loolu la. nday bu yàggee nga doon nitu dëgg de. kii Jumbóori bàyyi ndege mu développé nag. non li mu wax nii dafa. waaw bàyyi ko rek. non dama ni. waaw jaru ko fi woon pour man. waaw. benn instant da koy jar. parce que ñii raas déem a tax. waaw malfaiteurs yi. waaw kay man foofu laay waxee. y en a des gens yoo xam ne dañuy taqal. waaw ku deful dara. waaw ku deful dara parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi tëdd ci kaso bee. te defuñu dara. te ñi defa ngi ci biti. di taxawaalu. di taxawaalu di def nu mu leen neexee am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd. ñu ngi tëdd ay ati at te defuñu dara. man gis naa koo xamante ni gunaas la dëkk 10 ans mu ngi ci kaso bi xam nga lan la tëddee. lan la tëddee kaso. ñu ne dafa tekki benn jaaru wi su xale te fekk tekkiwu du moom. te ki ko tekkee ngi doxi soxlaam moom 10 ans mu ngi ci kaso bi kenn àtteewu ko. ay jaaro wiis laa la wax de jaaro wiis donc. na ndimbal wàcc ci kawam. waaw amiin. lu gën a garaaw loolu. donc comme que yàlla def na lii am na ba jàmm am ak salaam rek mu ñibbiwaat këram jàmm ak salaam rek nañu dimbali nit ñi ngir yàlla war a suulee. ndax am na nit ñu ànd ak Macky Sall ñoo xam ne dañuy yàqal Macky Sall. am na ñu ànd ak Ousmane Sonko ñoo xam ne dañuy yàqal Ousmane Sonko defaraluñ ko. comme kalaasu Jimbori gi dañuy yàqal Ousmane Sonko. man ka maître El Hadj Diouf tam war ngeen wax. waaw déet man maître El Hadj Diouf man waaw booloo ma ko sama waxtaan. man kat maître El Hadj Diouf ndax man maître El Hadj Diouf man dama yaakaar ne kilifa il faut ngay mesurer say paroles. surtout bu la askan wi joxe bopp. il faut ngay mesurer say paroles. waaw maître El Hadj Diouf am na ay doom yu mag te kilifa la. ndax nga sañ koo wax nag. non man sama xarit la dama koy woo téléphone des fois c'est mon papa. moo dàq ci Sénégal nag waaye. non dafa neex xol bu rafet la amee. alalam du ko boole kenn mais des fois day wax ay wax yoo xamante ne tu peux pas comprendre. man de tey comprendre. mais genre yi dañuy yàqal Ousmane Sonko. tey moom damaa. voilà kaay wax la wax nii waa genre gi. dañuy yàqal Macky Sall. dafa naag yow. fan kii day yàqal Macky Sall. boobu ba tey ay provocation bu nga xam. loolu lay def nii de garaaw. mais man ndax danga maa gis ma ne la man Sonko laa faral wala nangam wala. provocation la mais. yow xam nga. man damay analyser rek. waaw yow am nga loo xam lu garaaw loo xam ne réew mi xamuñu ko. te loolu nag da nga ko war a génne. xam naa danañ def émission boobu ne faa nga génne yooyu. message yooyu. faa ñu waxtaan ci luy indi jàmm rek. waaw ñu ut luñ ko tuddee génne ko. ndax ndax mu ngi ci sa bopp bi te toog ci quoi. waaw am na foo xam ne. man j'aimerais bien que Sénégal muy am jàmm. ndeysaan jàmm dafa parce que tey am na tey ñoo xamante ni tey xëy na liggéeyuñu. ndeysaan ndax tiit xëy na liggéeyuñu ndax tiit. dañoo ragal. comprendre nga parce que ragal nañu yàq seeni bagage tey su fekkoon ci seen xëy boobu ci la ñuy yaakaar joxe dépense wala ci yaakaar reer nag. yàqal nañ leen ko. mais heureusement ba sort service d'ordre bi bari na ci dëkk bi. man démb xam nga lan ñoo leen toog lool. maa ngi ko doon wax Ahmed Baro ak papa ma naan leen. man su ma sañoon. procureur day wax GMI yeeg service d'ordre bi Ousmane Sonko bu ñu ko utal yoon bu muy jaar nañ ko bàyyi rek mu dem dañ ko bàyyi ba mu yeggal boppam tribunal. mais des fois dem. nga yàlla suñu borom. dëgg rek lay àtte yàlla rek a xam fu dëgg féete. waaye am na yoo xamante ne bis bu génnee ci réew mi. dëkk bi tas yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogee. bu mu génn nag am na yoo xam ne. sama biir bi gis nga ni mu rëyee. waaw secret Sénégal ci ne maa ngi yow ay wax. waaw na toog foofu. benn secret yow nañu régler cas bi mu jeex une bonne fois pour toutes yeneen yi ñu régler ko en douce. waaw fekk rek naan wax la yow. man waxtaani yenn yi nañ ko waxtaani ci suuf balaa muy jëm kaw. yi ci des nag comme xas naa jug laxasa jug nañ ko kii li jugagul nañ ko nës-nësal ndax nag wax dëgg yàlla noonu la kilifa yu bari di doxale te gis naa ni njiitu réew mi tam mës na ko wax teg naa sama tànk ci ay dossiers yu bari. li ñuy ruux nii li ñuy ruux li koy ruux moo ko ëpp doole foofu. li koy ruux. waaw kii xamul dara. man xaw ma dara de man waxew maa ak yéen de. dara man waxuma ak yow de. déggoo ma de. man dëkk bi rek laa wax réew mi rek laa wax. réew ma wax la. am na yoo xamante ni ci suuf lañ koy réglé. mais bu jëmul dara nga ko si xamul dëkk bi tas. waaw
loolu tam lu garaaw la. doo ma déglu. am na yoo xam bu demee kaw arrangé wu ma arrangé wu la fii ma wax la ko Aliou. waaw xoola Sénégalais yi. waaw li ñuy coow. xoola li ñuy coow. mi ngi ci seen bët. mais li ñu leen di coowlee la ñu xamul. d'accord. déggoo ma de. xoola coow yi ngay gis nii coow li ngay gis nii. waaw coow la nii de mais xoola coow li dafa am lu nekk ci ginnaaw coow li Aliou. dinañ ci wax tey dinañ ñëwaat fii ñu wax ci ma wax la xoola am na lu ma séen mu gunge ko yaa ngi dégg. li ko gunge bu wàññeekoo li kii ñëw du problème bi maa la ko wax. d'accord. xoola ma wax la benn affaire. waaw xam nga tey Ousmane Sonko démb def na communication boo xam ne communication bu baax la. yaa ngi dégg. bu baax la baax na si moom baaxul si moom xam nga mooy ban. lu tax waaw mooy bi mu nee xeexloowu ma kenn nangam yaa ngi dégg c'est que communication bi xam nga nan la waroon demee. damay dem wuy ji. yaa ngi dégg. xeexlewu ma kenn yaa ngi dégg. allez-y. waxal. voilà xeexlewu ma kenn. xeexloowu ma kenn. yaa ngi dégg. non xoola xeexloowu ma kenn. yaa ngi dégg. waaw. mais bu kenn ñëw. yaa ngi dégg bu kenn ñëw bi mu wax. loolu ci boppam arrangé na dëkk bi arrangé na ko arrangé wu ko. lu tax nga wax loolu. xam nga tey ku xam ne bu daa démb bi ñuy ñëw. saytaane la muy déyante bi. doy na waar. xoola. soo paree ma wax la. waa amul benn problème. doy na waar xoola. mun ko ci doy na waar. waaw xaaral xoola bi ñuy ñëw xam nga soldaar yi démb lu tax ñu génn rangaloo ba fees. waaw loolu moo tax ñu bari toog demuñu. man mii tey dama daan teel a ñëw fii mais dama ni ñii damay xaar bañ terminer ba pare. ki nga xam ne moo jël responsabilité boppam ni day dem wuy ji yaa ngi dégg kooku jarul leneen li ba pare nee nga bi ñuy waaj a àtte balaa ñuy wax àtte bi am na ñu nekkoon jóge ci biir projet bi di jubilé du woon noonu du noonu ñenn ñi commencé bind yoo xam ne dañuy influencer. loolu moo dul yoon. am na wala amul. ba pare moo waxaat la beneen affaire. su fekkante ne man dañoo woo Ousmane Sonko ba mu ñëw wuy si bu wuysee ba pare dañuy bàyyi ba ñoom Lema Jules ñu dem am ak ñoom problème mais boo leen jàppaatee ci affaire bi dërëm bi génnul gaal gi lay doon. ba tey nit ñi dañuy fi nga leen jàppee da nga leen a publier nit ki boo koy jàpp ndax da nga ko war a publicité loolu laa lay laaj. waxal. tey jii ñi leen jàpp laa wax de yaa ngi dégg. ndax bëgg nañ ku la jàpp publier la. yoon de mayul xoola fi ñu leen publier tey affaire bi seen doom yu tuuti yi sax xam nañ ni jàpp nañ sam papa. waxal. nit ki soo dee def dara loi xam nga loi am na. loi nit a koy bind. droit nit a koy bind. yaa ngi dégg mais loi yàlla moo ko moom. nit bind na droit ba taay mu bind ko ba pare ñu def ko. am na wala amut mais tey fi ñu jàppee ñoom Lema Jules yow xam nga ni waruñu leen jàppee foofu même bu dee yoon la. xoolal seen dañu leen bàyyi ba ñu ànd ak Ousmane Sonko ba ñëw. waaw ba Ousmane Sonko dugg. waaw ñu jàpp leen léegi bi ñu leen di jàpp te tey adduna bi yëpp seen caméra ya nga ko dëpp Ousmane Sonko kon da nga leen a jàpp publier ko waxal Aliou. seen doom bi gën a ndaw xam nañ ni jàpp nañ sam pap te normalement bu ñu leen jàppee ñoom seeni doom waruñu ko yëg. maanaam dañ leen a toroxal daal. waaw parce que sa jabar xam na ni jàpp nañ la tey jii xoola am na ñoo xam ne projet Ousmane Sonko bi mu déparé juróom-benni garde corps yi seeni jabar nelawuñ seen doom seen fit dalul parce que fi nga leen jàppee la waxa rek ñooñu dégluwuñu léegi yow da ngaa yee beneen fitna et puis tiital ay famille jàmbur gis nga Sénégal pour mu dox Aliou benn sénégalais bu nekk il faut ñu jox ko cëram. bul xeeb benn ba ci juróom-benn ñaata famille nga yëngal ñooñu ñëpp am nañ ndey am baay am mbokki ndey am mbokki baay dama lay bàyyi ba nga dem Sénégal fii kenn mënu fi réer kenn ma jox la ay talent nga ñëw leeral mais doo ànd ak nit ñëw ma ne leen nu ngaañ yóbbu waxal ba pare
gendarme yi li ñu génn pour sécurité lu baax la de mais dem nañ ba ñoqi ñu nga xam ne ay élèves lañu génnaguñ sax teg ci mbedd mi kon Sénégal am na sécurité bu toll nii am na ko. waaw am nañ ko de. am na ko te léeg-léeg mu mel ne amuñu ko waxal. barki dem wax naa la ku xam ne 750 la yor munu cee naan café yaa ngi dégg waa ji ne ko mu jox ko 500 bi mu ne ko du ma ko laal mu jox ko 250 mu ne ko du ma ko laal mu dem police nee na kalaame ji ñooñu ne ko demal dinañ ko régler bu ñu xeexoon doon leneen gars yi duñ ñëw médecin après la mort. ni mu génnee nii si Sonko mënul génn si leneen ba pare Adji Sarr lañ njëkk a woo mu dëgg mu wax du woon noonu. mais man xam nga lan moo ma jaaxal ci projet bi. mën ëmb Adji Sarr moo ma weddiloo Adji Sarr. Adji Sarr dafa wax ne dafa ëmboon moom. waaw moo ko wax. wax ni moom góor musul yegg si kawam ñaar yooyu moo ñu ko wax ba projet ba déparé am na wala amut te ñaar yooyu yëpp amut. d'accord man du faral nii Sonko wala keneen de loolu man Aliou si dossier loolu moo ma si découragé ba pare Aliou est-ce que réew mi fi mu toll nii war nañoo nekk di coow yooyu ba pare xool am na ñaari masque yuñ ci bëgg a masqué ci coowal Sonko bi coowal 3e mandat bi ñu doon coow da fu mu toll nii day masqué wu parce que sénégalais lu bees la bëgg fu mu toll nii boo jógee coow li tegaat ci Boy Niang ak Balla Gaye ñu ñafaat ko ci bàyyiwaat nii ñoom dañuy coow une semaine te duñ ko régler ci une semaine bi Sénégal moo dëkk bu gën a ndaw yaa ngi dégg mais moo gën a bëri coow mais coow yi boo leen koy coow mais boo leen di paree Aliou est-ce que amoo droit nga wut solution ah Aliou. waaw mais coow yépp amul solution ñun donc mënoon nañ di àtte suñu bopp balaa dara xew mais coow lii pour man. Sénégal waru woon toll ci fii ci coow lii ba pare coow li wax naa la dafa am ñaari affaire yu ci lonk. muy lan ak lan. non bu la neexee bu ñu ñëwaatee ma wax la ko. waaw. coow yi xoola man li ma ci ragal ñaari mbir am gis naa ko ci ma ragal ko ci loolu mooy affaire am. da yow lan ngay joxe comme solution bu fekkoon yow dañ la laaj ne la Jimbori joxel solution pour que coow li bañ a impacter Sénégal ñu am fuñ ko baaree mu jeex. waaw mais xam na non man xam nga lu ma xam. xam naa ni Adji Sarr moom lu ci mën a am sonn na. da koy wax kay man kay. parce que dëj biñ ko dëj benn place. sonn kay. yaa ngi dégg bu sañoon dem na bu yàgg. waaw ba pare nii Adji Sarr nii Sonko yaa ngi dégg Adji Sarr moom coow li ak lu mu si munti doon man sama gis-gis da ciy perte mais du ci gagné. xam nga lu tax da ciy perte. lu tax fii ba sëtaatam affaire bi du fay. da koy topp daal. waxal rek da lay topp jigéen moomul coow lu toll nii waxal te ba àdduna sosoo ba léegi fii ci Sénégal. yaa ma defuloo yaa ma tëddewuma la vraiment buñ ko waxee dëggantaan moo ko fi njëkk a commencé. jël waay. ci moom laa ko gisee de man waxal rek. d'accord yu demee nii bu musaan am ci réew mi dañ ko daan régler ci suuf rek lijjanti ko affaire bi jeex ñu am sutura mais loolu bi mu déparé ba léegi ñaata xale ñoo fi nekk mag mu leen woo téléphone sax wala kilifa gu leen woo téléphone ñu enregistré teg ci internet bi. d'accord waxal man lu ma mën a xam te xam ko na ñu gën a jublu ci réew mi moo ma gënal man. jublu ci liggéey bi quoi. jublu ci liggéeyu réew mi moo puusul paasul Aliou ba pare gis nga Afrique fu mu toll nii Afrique ci boppam Afrique dafa am problème nii te ñun ci biir Afrique lañ nekk Aliou loolu laa lay wax problème mu Afrique moom laa lay wax nii ne la am na benn affaire bu ma gis muy gunge coow li loolu laa ragal mais ragaluma coow li. d'accord. yaa ngi dégg yow daal li gunge coow li nga gis ne. lii gi nga coow li moom daal laa ragal parce que li ma ragal mooy. ba ragal ko wax dëgg yàlla Aliou mooy damaa ragal tubaab yi gunge coow li wax naa la daal. ñoom de sañ nañ lu ne ñoom. waaw parce que xoola ñoom mun nañoo gunge coow li. sañ nañ lu ne de en tout cas ci seen doxalin. man daal xoola coow li ragaluma ko xoola Ousmane Sonko. Adji Sarr ak ñun ñii ñëpp nekk ci biir dëkk bi yaa ngi dégg. ragaluma loolu mais li ma ragal mooy tubaab yi gunge coow li.
te buñ dellusee dinaa la wax lan moo tax lan ak lan moo tax ma ragal parce que xam nga ñun ñii ñëpp actuellement nii Aliou xam nañ ni wax dëgg yàlla xam nga américains yi xamuñu Afrique am na wala amul. waaw français yi ñoo maîtriser Afrique. waaw américains yi dañoo laqatu ci ginnaaw français pour français yi wan leen Afrique am na wala amul te France ay intérêt am dafa commencé jeex. kon ñun bu ñu coowaloo yaa ngi dégg ndax ñeneen mënuñu ci ñëw dugg ci yokkal ñu. waxal rek. effectivement muy lu am solo loo xam ne yaa ngi koy souligner foofu muy coow li da ngay ragal am ñu ñëw. gunge coow li. parce que tey xoola kaay ma wax la benn. parce que li tax ñu koy gunge. xam nga lu ma jaaxal. dañu am pétrole xam nga tey Poutine. waaw dafa jote ak français yi. am na wala amut. du dëgg. léegi français yi dañoo dem nekk bopp américains yi ci Europe. yaa ngi may déglu wala déggoo ma. bu baax a baax. mais léegi da ngaa gis fii pays anglophone yi nekk ci Afrique est-ce que da ngaa gis ñu am problème. déedéet. amuñu problème de. mais pays yi làkk français yëpp te France jiite leen léegi xoola Poutine su bëggee xeex ak français yi xam nga du nekk du sànnante arme du ko ci def. mais fi seen intérêt yi nekk lay dem. xeex leen foofu. léegi France fi mu ëpp ay intérêt am loo ci gis Aliou. waaw foofu de moom daanaka. buñ toogaatee mun naa laa gën a faram-fàcceel li ma lay wax Aliou lu leer laa lay wax yaa ngi dégg. d'accord moo tax ma ne la damaa ragal am lu gunge coow li. d'accord am na solo en tout cas nañu ñaan rek jàmm mujj ci comme ni ñu ko gisee nii ci coowul Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr en tout cas daal lépp jàll na ci jàmm tey le reste nag bii di ñëw bu fekkee dem nañ ba àgg ci procès bi tam nañ ko doxalee nii rek ci calme lépp jaar ci yoon su ko defee nag li am rek bu fekkente ni lu jaar yoon la xel mën koo nangu itam sénégalais yëpp d'accord ne lii mooy li mën a nekk. ok parce que Aliou sooy seet yow. n'est-ce pas que ñoom Lomagil jàpp nañ leen. waaw lu dëgg jàpp nañ leen juróom-benn. te Sénégal nag. dañu war a xaaral tuuti ma wax la. ñu ne dafa ci fële ciki. dafa am deret bu fa tuuru quoi du noonu. mais kenn bakkanam rotu fa de. dañu am gaañu waaw. ay gaañu. waaw Aliou coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko fukki nit ak ñeent yooyu ñooñu deret moo génn wala bakkan rot. ñooñu ay bakkan la moom. ay bakkan mais ana ñu de ñooñu ana ñi leen sàkkal pexe kon. loolu tam xëy na ci dossier bi danañ ko topp. déedéet boo waree ñëw jàpp ñii ñu yegg si ñu jàpp leen ci gaañu. léegi dama ni ñëwee ñu suul ñoom nu mu demee. loolu tam c'est vrai ñooñu tam dañoo war a. Aliou xam nga fii ay xoola kaay mu wax la benn affaire man léeg-léeg damay jàpp ni ñenn ñi dañoo defe ni ay man pour man léeg-léeg dama naan mais man ndax damaa bokk ci nit ñi wala yàlla daf ma génnee ci nit ñi parce que man léeg-léeg damay saytuwaat rek ma jàppee ñenn ñi dañ ñoo yab wala dañ ñu jàppe dof. d'accord. waxa rek te ba pare Aliou est-ce que rafet na nga dem fenn ñu jàpp la publiquement adduna bi yëpp xam ni jàpp nañ la. daana waar loolu daal ak toroxal lay nduru. non xoola ñun même bu loi di ñëw. dafa ñoo fekk ak sutura. sénégalais sutura dafa yàgg ci moom. non même bu dul sénégalais même bitim réew boo fa demee nit buñ koy jàpp doo ko gërbal maanaam doo ko takkal monnaie par la force gërbal ko par mais da ngay waxtaan ak moom tranquillement ne ko nañ dem buñ demee nga jël sa avocat. waaw kay. mais Sénégal rek laay gis ñuy jàpp nit des fois dañ koy patamee takk ko yeew ko te nit kenn du ko takk. non tey jii sax ku bëgg a siiw dëgg. waaw mais affaire Ousmane Sonko buñ la ci fekkee luñ la ca def ñëpp a koy yëgandoo di. bu baax waxa rek parce que bët yëpp dafa tegu ci Ousmane. loolu moom njuumte la. comprendre nga ni mu la pour man bu ma sañoon la lu ma jël affaire bi ma gisee ci suba ñu ne jàpp nañ leen. dara jooy rasulullahi xam nga nan laa def rek ma analyser ko dama ko delloo ci sama bopp. même bu ma juumee bugguma ku ma jàpp publiquement. non njuumte la. sama doom bu ndaw bi nga xam ne man am naa sama doom boo xam ne balaa maa wàcc nii feeg ñëwuma du nelaw. ndeysaan léegi xale bu ndaw la mooy moom ma foog ma ñëw sang ko kii ko mais tey soo ma mu woon téye mu moom ak li muy doon xale yaa ngi dégg mu xam ne sam papa mii kat jàpp nañ ko. xale bi xàmmeewul ay Adji Sarr ak ay Ousmane Sonko
xàmmeewul loi xàmmeewul dara papaam la xam non li ñoom Lomé moom vraiment mitti na ma man fi ñu leen jàppe dama ko xoolee sama bopp est-ce que lan moo la wan ni Lomé mais dañ leen di bàyyi xaar déedéet da nga koy bàyyi mais da nga koo gaañ ba pare même nga bàyyi ko gaañ nga ko léegi Lomé est-ce que lu la leer ni yore na doom bu ndaw comme sama doom man yow sa doom bi dalay xaar tey jii soo demoon ci projet yëpp tey sa doom bu jigéen bi rek ñu ne ko sa yaay de mu leer ni ko yow am yaa ngi ci ay loxo ndey est-ce que dina neex sa doom xàmmeewul lii wala laa loolu neexul kenn jimbo. yaa ngi dégg kooku jinne la de doomam boobu. waaw mais dama lay wax rek mais niñ ko defee naay sut waaye dañ jàmbur de. non rafetul moom. non rafetul yéen xam ngeen ba pare yii ñuy génnee nii xam nga lu ma la wax yii ñuy génnee nii xoola billaay wallaay jaru d'accord en tout cas wallaahi li nga wax noonu am na solo trop waaye bu doon Sénégalais kat xamee wuñ ko woon lool bu doon faamata moom jinne la moom yooyu yëpp safu ko. mais bàyyi sama doom ji de dee. moom da ngay wax mu ne. moom la ma jëlin mun nañoo am doom yu mel noonu bi mu ne la da ngay wax mu ne yow xooma lan am na lu ma sa wax de kooku. may ma sama jaam. waaw may ma sama jaam ma. yaa ma gën a nekk jinne. waaw yooyu da lay may de day fayu. ñu jàll ci beneen cas waxtaanee suñu doomu ndey doon jéego il paraît que dañ ko dafa nekk en garde à vue li tax mooy dafa coow li fi génnoon rek mu wax ci El Hadj Ndiaye kàddu yi mu jot a yëkkati ci El Hadj Ndiaye